بإتعاب جثة وجانب هواها كنج من كل فتنة وإن أقبلت دنيا فلا تفرحا بها وإن ذهبت فاقنع بأيسر بلغة وكن زاهد فيها بقلب وقالب وما قدر الرحمن يأتي بسرعة من ولا تسم بل دي جايتو أسباب الرياسة سبب تنجيلك أدنى mu ne yow doomu aadama gi bul di ut càngeeluk àdduna innaha ndax càngeeluk àdduna bëgg nekk borom garaat bëgg ñu lay màggal bëgg nekk nit ku rëy loolu te jurru day xëcc nit ki ila daaril bawaari jëm ci këruk alkare wa niqmatin ak mbugal commune dimbali xam nga bokk na ci li yem ci Luqmaan benn góoru yàlla xam ngeen ko alxuraan tudd na ko luqmaanul hakim lañ koy tuddee ndax yàlla xamaloon na ko 4 junni xam-xamu xikma la ko yàlla xamaloon te nee nañ li waraloon loolu dafa romboon benn turu yàlla ci mbedd rek for turu yàlla bi wala sax ci mbalit mu fonk turu yàlla bi faxas ko daal di yëy turu yàlla bi won na ko yàlla xool ni màggalee tur yàlla gi yàlla may ko yenkewal ko 4 junni xam-xamu xikma koo koy Luqmaan waar na doomam benn bés ay waaraate yu bari am na yu ci alxuraan tudd parce que moom waar na doom ji ba mu paree waaraate doom ji dafa daanu dee ndax xam na ne li ko papa ji wax yëpp mënu ko appliquer mu far dee benn yoon rek kenn mësul gis lu mel Luqmaan bokk na ca lam doon waar doomam ji ne ko yaa bunayya inna al insana li salaasati doomu aadama daal 3 mbir a nekk ci moom benn mbir bi moo ko moom beneen mbir bi yàllaa ko moom beneen mbir bi suufa ko moom mu ne mbir mi nga xam ne yàllaa ko moom mooy ruuxu gi nga xam ne ci yàlla la jóge woon su deewee ruuxu bi dellu ci yàlla waxoon naa leen ne Ali ibn Mas'ud al-Yusi nee na wa ruuxu kaana nushuuhu manzuuhu min zalika al-mala'i al-amjadi beneen bi nga xam ne yaa ko moom yow nit ki mooy sa jëf yu baax yi yooyu moom yaa ko moom da ngay ànd ak moom ba ci bàmmeel nga deqi bésu pencum yàlla jub ca yàlla ànd ak sa jëf yu baax yi ñu peese ko ba mu dugal ajana mu ne leneen li nga xam ne suufa ko moom mooy yaram mu ne diggante googu cangeelu àdduna amu fa place mu ne yaa bunayya kayfa ya'manu naara man huwa waariduha wa kayfa yatma'innu ila dunya man huwa mufaariquha wa kayfa yaghfalu man la yaghfalu anhu ya bunayya la shakka fi al-mawt fa innaka kama tanamu kadhalika tamut wa la shakka fi al-ba'th fa innaka kama tastayqizu kadhalika tub'as mu ne yow doomu adama yow sama doom nan ngay amee confiance ci safara te bésu pencum yàlla ci kaw safara ngay jaar dem pour dem ajana képp kuy dugg ajana il faut nga jaar ci siraat te siraat ci kaw safara la teg mu ne kon nan la say xel di dalee ci safara te bésu pencum yàlla même sooy dugg ajana ci safara ngay jaar mu ne kon nan la say xel di dalee ci àdduna te bés dana ñëw nga te xalikook àdduna kii nga xam ne yéen a ngi ànd te bés dana ñëw ngeen te xalikoo sa xel nan lay dalee ci kooku mu ne ko nan ngay sàgganee koo xam ne du la sàggane mooy yàlla ñun ñoo ngi sàgganee yàlla te yàlla fuñ toll moom ñuy gis ci bëtam gu mag boobu mu ne sama doom sikki amul ne dee dana ñëw xamal ne ni ngay nelawee noonu ngay deewee xamal ne ni ngay yeewoo noonu lañ lay deqalee bés pencum yàlla képp kuy weddi ne dee am na war na koo gëm ci nelaw képp kuy weddi ne bés pencum yàlla dañ la dundalaat war ngaa gëm loolu ci ni ngay yeewoo ndax yonent yàlla Muhammad bi ko yàlla yónnee ba mu njëkkee dajale Quraysh di leen wax ne yàlla yónni na ko bokk na ca lam daan wax inna ar-raa'ida la yakzibu ahlah wallahi law kazabtu an-naasa jami'an lama kazabtukum mu ne wallahi ñi ñëpp mënoon naa leen fenal waaye yéen ñi nga xam ne yéenay sama nit fii laa juddoo ci yéen màggee ci yéen du ma leen fenal li ma leen di wax mooy la tamuutunna kama tanaamuuna wala tub'asunna kama tastayqizunna wala tujzawunna bil ihsaani ihsaanan wa bis suu'i suu'an maa ngi leen di yëgal ne da ngeen dee comme ni ngeen di nelawee maa ngi leen di yëgal ne dinañ leen deqalaat bés pencum yàlla comme ni ngeen di yeewoo
képp ku gëm nelaw rek war na gëm dee ndax nelaw dee gu ndaw la dee nelaw gu mag la loolu la xukamaa yi wax nelaw dee gu ndaw la dee nelaw gu mag la yàlla am na ñoo xam ne daf leen a nelaw loo woon 300 at ak juróom-ñeent 300 ans loolu du ñetti fan am na ñoo xam ne ñooñu yàlla daf leen a nelaw loo woon loolu mooy ashaabul kahfi yàlla nee na li tax ma nelaw loo leen loolu yëpp yee leen ñuy dund zalika li ya'lamu anna wa'da allahi haqqun wa anna saata la rayba fiha alquran ba mu nettali ashaabul kahfi ñooñu nelawoon 300 at ak juróom-ñeenti at lim ci teg rek mooy zalika loolu li tax ma def ko li ya'lamu ngir ñu xam anna wa'da allahi rendez-vous yàlla gi mu joxe bés pencum yàlla haqqun dëgg la wa anna saata la rayba fiha heure bésu pencum yàlla si ki amu si kon kuy nelaw rek te léeg-léeg nelaw dina ñëw ci yow te doo ko yëg nii nelaw di ñëwee ci yow te doo ko yëg noonu lay dee di ñëwee ci yow te doo ko yëg nit ki bi muy gént du xam ne ci day gént ci nelaw la nekk di gént lu dul ba mu yeewu kon nit ki da ngay nekk ci àdduna di sàggan doo yëg ne ci càggante nga nekk te yàlla sàgganewu la lu dul ba nga deewee soo deewee nag boobu nga yeewu nga xam ne ndekete ci càggan nga nekk yow moo tax mu ne wala tasum asbaaba riyaasa mu ne bul ut càngeelu adduna yow doomu aadama gi bëgg yàlla Cheikh Tidiane am na lu waxoon ci riyaasa càngeelu adduna mu ne axiru ma yaxruju min qulubi siddiqina xubbu riyaasati mooy liy mujjee génn ci xolu waliyu yàlla siddiqina yi ay waliyu yàlla yu mag lañ ndax soo rombee maqaama siddiq yi rek yaa ngi dugg xutbaan yi Cheikh Tidiane nee ne siddiqina waliyu yàlla yu mag yooyu liy mujjee génn ci seen i xol te dañuy xeex pour raxas seen tilimu xol jëm ci yàlla li ciy mujjee génn mooy xubbu riyaasati bëgg càngeelu adduna mun nag wala tasum asbaaba riyaasati moytul càngeelu adduna innaha càngeelu adduna te juru day xëcc nit ila daaril bawaari ci këru alkare wa nit matin am mbugal ñoo ngi ci musu yàlla mu ne wa jaanib na nga moytu misaahan mooy caaxaan waxtaanu caaxaan xiibatan na nga moytu jëw wa banihima ak seeni doom mooy seeni ñoñ ñoo xam ne fuñ toog caaxaan la ñuy waxtaanee fuñ toog dañuy jëwaate mu ne nang leen moytu wa su a jëli si nag àndandoogu bon toogandoogu bon min zukurin moo xam toogandoogu bon gu góor la wa niswatin wala toogandoogu bon gu jigéen ñu ne gu jigéen gee gën a garab ndax dañuy wax ne njabarkatu góor bu jigéen bee ko gën a garab gaynde bu góor bi sax bu jigéen bee ko gën a garab ñu seetaane bu góor bu jigéen bee ko gën a garab ndax alxuraan sax ba muy tudd njabarkat yu bon yi def ne nafaasaati fi luqat jigéen ñi lay utiliser parce que sax soo xoolee Égypte am na 200 at yoo xam ne ay jigéen ñoo moomoon Égypte kenn mënu leen faa jëlee ndax seen njabar yu bon da nga gis buur bu leen ëpp doole ñëw engagé leen pour bëgg a dal seen kaw rey leen dañuy jël sondeel tabax image tabax jëmm kooku buur boobu am lu ñuy jàng rek di dagg loxo yi sondeel bi loxo buur boobu di dagg ñuy dagg bakkanam di dagg fële ba à la fin day mujj dellu du yegg ci ñoom 200 at ci biir Égypte waaye ànd doogu bon ak bu mu mën a doon mu ne nanga ko moytu ndax nit ki in lam tu assir tata assar yow soo jeexitalul ci nit ki jeexital ci yow loolu xam ko sooy ànd ak nit soo jouéwul ci jikkoom rek mu joué ci say jikkoom waaye mënu leen ñàkk a bokk ay jikko di ànd mu continuer kenn ku nekk ak jikkoom loolu mënul nekk moo tax in lam tu assir soo jeexitalul ci moom soo ko gañewul sa jikko gañe ay jikkoom muy roy ci yow tata assar moom jikkoom dana gañe sa jikko ba nga roy ko kon su nekkee ne noonu la kon sooy àndal ak ku baax bul ànd ak ku bon ndax jikkoom mën na laa wàlli aarif na billahi nee nañu wala tujaalis illa ahla mujanasati laa tujaalis bul di toog ak illa ahla mujanasatika lu dul ñu méngoog yow xaal ci yàlla ngir ñu wàlli la soo toogee ku la ëpp xaal ci maqaama ci yàlla mu wàlli la waaye soo toogee ki nga xam ne daf la gën a yées xaal daf la yóbbu ci xaal gu yées gi mooy tax mu ne wa su a jëli si ak àndoogu bon moytu ko min zukurin wa niswati wa fuhshan namimatan xam nga caaxaan moom waxu caaxaan bokk na ci wax sax pour reetaan loo nit ñi li comédien yi di def lépp l'islam def ko tere ndax nit ki foo toll rek sa làmmiñ def war a tudd yàlla
ndax toujours al muraqaba min allahi tabaraka wa taala ilayka wallahu laysa bi ghafilin anka idan la yaliqu laka anta al abdu al miskin an tatagafala an illahi allati aynuhu turaqibuka daiman kon da ngaa war toujours comme que yàlla bëtam baa ngi lay xool te lim la digal mooy foo toll na nga ko fàttaliku kon ngay wax waxu àdduna ngay tudd yàlla moo ko gën léegi nag su nekkee ne da ngay wax waxu caaxaan yonent bi nee ne benn baat mën nga ko fa wax yaakaar ne bii de du dara waaye dañ la ci tëmbal ci safara juróom-ñaar fukki at ngir baat boobu te fekke xamoo ci dara jàppee woon baat boobu sax bu garaaw mu ne inna rajula la yatakallamu bi kalimatin la yara laha ba'san fa yahwi biha 70 xarifan fi naari jahannam yonent bi nee ne inna rajula nit la yatakallamu bi kalimatin dana wax benn kàddu goo xam ne la yara laha ba'san jàppewu ko sax muy kàddu gu danger gu am problème waaye fa yahwi biha 70 xarifan fi naari jahannam te su pencum yàlla ñu tëmbalee ko ngir kàddu googu ci safara 70 000 ans wala 70 000 at muy waaw 70 ans ci biir safara muy tëmb fekk yeggagul xóotaayu safara gi te dara waralu ko lu dul baat googu nga xam ne waxoon nga kon mizaax te waxu mizaax mooy caaxaan waxu caaxaan su nekkee ne yaa ngi wax ak même say soppe waxu caaxaan xuloo mën na cee génne merowante mën na cee génne waaw saa mu caaxaan bëri rek meroo génne ci biir caaxaan moo tax mu ne ak tamit jëw nag mooy musiba gu màgg gi te yàlla nattoo ko doomu aadama yi amul kenn koo xam ne daanaka mucc nga ci te moom mooy bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi su la neexee nga wax ko ndax yonent bi dee na nga sëy ak sa yaay juróom-ñaar fukki yoon ci kaaba Makka ji benn jëw moo ko gën a garaaw waaw nga sëy ak sa yaay juróom-ñaar fukki yoon 70 fois ci kaaba Makka bi mu ne benn jëw moo ko gën a garaaw xam nga njaalo dafa bon donte du sa yaay njaalo ci kaaba Makka ji rawatina ko waxatuma la nag fekk sa yaay la te ci kaaba Makka bi te juróom-ñaar fukki yoon la yonent bi nee ni benn jëw moo ko gën a garaaw li tax nag jëw garaaw mooy nit ki soo waxee ci moom lu ñaaw képp ku ko déggoon su gisee kooku loolu lay njëkk a xalaat loolu moo tax jëw bon waaw soo waxee ci nit lu ñaaw su ma ko gisee man mi déggoon wax jooju su ma ko gisee loolu laay njëkk a xalaat ci moom kon bàkkaar a ngi noonu mais Xasanul Basri yonent bi nee ne soo jëwee nit yàlla day jël yiwam yi day jël sa yiw yi jox ko moom miñ jëw su ma la jëwee yàlla day jël samay tiyaaba jox la su nekkee ne awma tiyaaba yàlla jël ci ñaawteefu kooku jëfam yu ñaaw yokkal ma man mi nga xam ne man maa jëw moo tax Xasanul Basri daf daan wax alhamdulilah ci jëf joo xam ne sonnuñu ci tiyaaba goo xam ne sonnuñu ci dañoo jékki-jékki rek bañ indil ñu ko mooy ci ñi nga xam ne dañ ko daan jëw suñ ko ne diw dee wax na ci yow lu bon mu ne alhamdulilah ci jëf joo xam ne sonnu ma ci damaa tëdd rek bañ indil ma ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee loolu mus naa leen nettali ne benn sahaaba Cheikhu Tidiane taalibi Cheikhu Tidiane yi mus na jooytu Cheikhu Tidiane ci loolu ba mu ne ko mbindeef bi mënuñoo toog te jëwuñu fuñ toog ñoo ngi jëw te xam nga ne yow Cheikhu Tidiane yi jëw alkare la ñeel mbindeef mi te yéen def yàlla def leen a indi ngir ngeen gindi mbindeefuk yàlla gi léegi nag lan mooy solution ba Cheikh Ahmad Tidiane yi jàngal ko benn ñaan mu ne ko soo jàngee su nekkee ne dangaa jëw nit wala nga jëloon alalam wala nga reyoon bakkan ak yu mel noonu na nga fexe jàng benn salaatul fatih nga teg ci ñaan bii ma lay wax ñaan boobu waxoon naa leen ko mu ne soo ko jàngee bés pencum yàlla su ngeen demee danañ dindi ci tiyaaba salaatul fatih bi fay ka nga xam ne jëwoon nga ko wala nga jëloon alalam te lépp dana des ñu delloo la waat tiyaaba gi maanaam tiyaaba salaatul fatih boobu waaye nag daanaka loolu sax du jar di wax toujours ndax daanaka nit ki su nekkee ne dégg na ngëneel googu rek mën na sax topp di jëw wala di def lu ko neex ngir yaakaar benn salaatul fatiha googu ak ñaan googu wa fuhshan namimatan mu ne nañ moytu fuhshan caay-caay alxuraan tere loolu inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar alxuraan a ngi tere fahsha mooy jëf ju ñaaw ci wax wala kàddu ci jëf wala ci wax namimatan mooy rambaaj nee nañ nag rambaaj mooy koo xam ne lu mu dégg fii dem nettali ko fële te fekk nettali gi du neex
wa ma laysa yu'tana ak lépp loo xam ne waru la loo xam ne concerné wu la noppi ci yow lii mooy jikkoog l'islam lii mooy jikkoog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne concerné wu la rek maandu ci yonent bi nee ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut ak man kaana yuminu billahi wal yawmil axir nan la waxee woon hadis bi min husni islamil mar'i waaw min husni mongo Ali Baye indi na ko yonent bi nee ne min husni islamil mar'i bokk na ci liy rafetal l'islaamu doomu aadama tarku maa laa yaanihi bàyyi lu ko warul loo xam ne concerné wu nga bàyyi ko moo tax mu ne wa maa laysa yu'tana wa ammaaratan bi suu'i maa kulli shahwati ak sa bakkan bi nga xam ne dafay digle lu bon ah na nga ko moytu maa kulli shahwatin ànd ak bépp bànneexu bakkan nit nag fu mu dugg rek ci àdduna daanaka bànneexu bakkanam a ko dugal foofu na nga moytu sa bakkan gi lay dugal lu bon nit ki su ko yàlla dimbalee ba mu xeex ak bakkanam ba noot ko kooku mucc na ci àdduna ak ci àllaaxira ndax yonent bi nee ne man wuqiya charra zabzabihi wa qabqabihi wa laqlaqihi faqad wuqiya charra kullahu ku yàlla musal ñett yi charra zabzabihi sa làmmeñ wa qabqabihi sa biir zabzabihi laqlaqihi mooy làmmeñ qabqabihi mooy biir zabzabihi mooy pëyam su dee yàlla musalee doomu aadama bi ñett yi faqad wuqiya charra kullahu yàlla musal na la ci problème mu biir si sa problème mu pëy si sa problème mu làmmeñ yow mucc nga ci àdduna ak alaxira góor yàlla yi nee nañ kankil maqabiri min qatili lisaani ñaateel ngay gis ci bàmmeel yi koo xam ne ba muy dugg bàmmeel làmmeñ ma ko fa dugal bëri na koo xam ne deenatee mu ngi ci bàmmeel te dara dugal ko foofu du làmmeñ mu ne na nga moytu sa bakkan nag xam naa danañ ko dox ci sayru bi ci juróom-ñaari garaatu bakkan yooyu nga xam ne ñoom mutasawwifine yi ñoo ngi koy jàng Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ko indi na ko ci fuyudaatu rabbaniya bu njëkk bi mooy bakkan bu ñu tuddee an nafsul ammaara bakkan guy digle lu bon tegu ci al lawaama bakkan guy yeddaate tegu ci al mulhima mooy ñetteel bi tegu ci al mutmainna tegu ci al radiya tegu ci al mardiya tegu ci al kaamila mooy ñetti bakkan yi juróom-ñaari garaat lañ am waaw ni muy gën a sete yëpp bakkan bi di yéeg ci garaat ba mu yegg nag al kaamila bakkan bu mot ci yàlla goo xam ne boobu moom dafa sell du def lu dul li yàlla bëgg mu ne na nga moytu sa bakkan ak sa bànneexu bakkan góor yàlla yi nee nañ nuqtatun min al hawa tukaddiru bahran min as safa nuqtatun benn toq min al hawa ci bànneexu bakkan tukaddiru mën na nëxal bahran min as safa géej gu selloon géej gu teeyoon set benn toq ci bànneexu bakkan mën na koo nëxal moo tax Busayri di wax wa xaalifi nafsa wa cheytaana wa asihima wa in huma ma hadaaka nusha fattahimi benn góor bu tudd Abi Xaazim nee na nga xeex ak sa bakkan lu raw ni ngay xeexeeg sa noon ñu ne ko sëñ bi loolu moom ëpp na di ni ngay xeex ak sa noon nga xeex ak sa bakkan lu raw la mu ne waaw parce que damaa xool man mii mu ne man damaa xool man Abi Xaazim maa ngi xeex ak fukki mbir ak ñeent ñu ne ko fukki mbir ak ñeent yooyu lan la mu ne bu njëkk bi mooy cheytaanun yuftinuni wa muminun yaxsuduni wa kafirun yuqatiluni wa munafiqun yubghiduni cheytaane goo xam ne daf may fitinaal ak jullit yoo xam ne lépp lu ma yàlla may iñaanee na ma ko ndax nit ki dana la iñaane fekke sax jullit la beneen bi mooy kafirun yuqatiluni yéeféer boo xam ne day xeex ak man mu ne ñeenteel bi mooy munafiqun yubghiduni naa fexe gu ma bañ mu des fukk ñu ne ko fukk yooyu yàlla mu ne juun atashun uryun xarrun bardun haramun maradun faqrun mawtun naarun mooy mu ne fukk yooyu mooy xiif maa ngi xeex ak xiif maa ngi xeex ak mar maa ngi xeex ak rafle ñàkk am yére yi ma sol maa ngi xeex ak tàngoor maa ngi xeex ak sedd maa ngi xeex ak màgget nekk màgget maa ngi xeex ak feebar maa ngi xeex ak ñàkk maa ngi xeex ak dee maa ngi xeex ak safar mu ne fukki mbir ak ñeent yi lay xeexal fukki yi mu lim nag daanaka suñ ko doon gàttal
mën nañ ne fukki yi mën na dugg ci ñeent rek ndax yi ci des yëpp ba mu waxee xiif ba mu waxee mar ba mu waxee rafle ba mu waxee tàngoor ak sedd yii yëpp ba mu waxee faqru rek ñàkk rek yooyu yëpp dugg na ci ba mu waxee ñàkk rek dugal na ñàkk lekk mooy xiif ak mar dugal na rafle dugal na sedd ak tàngoor ba mu waxee ñàkk rek yooyu yëpp dugal na ba mu waxee feebar yi dugal na màgget ndax màgget kay maanaam màgget ci boppam mooy feebar waaw màgget ci boppam mooy feebar moo taxoon bàyyi di wax feebar su ganisee màgget dëkk na waaw réeraange su ganisee ku rëy rëylu du laajte réeraange ñàkk xam su ganisee ku rëy rëylu nga xam ne moom dafa rëy pour laaj mu ne dëkk na foofu dootu ñibbi mu ne ñàkk su ñëwee gane si ku tayal koo xam ne du yëngatu dara pour am dara ñàkk ñëw gane si ko mu ne dëkk na foofu dootul dem yi mu wax ni ba mu waxee faqru rek dugg nañ ci feebar bi tamit ba mu waxee màgget rek ba mu waxee màgget feebar ba mu waxee feebar màgget gi dugg na ci ndax màgget ci boppam feebar la màgget rek doy na feebar màgget yi nga gis ni seen fépp ay métti ndax foo gis rek mus naa gaañu màgget li tax muy feebaram métti foo laal ci yaram am na benn bés foofu mus naa gaañu loolu moo tax maanaam màgget doy na feebar waaw màgget doy na feebar mu ne moo ngi xeex ak yi moom Abu Hazim moo ko doon nettali mu ne wala utiquhunna illa bi silahin mu ne yii nii attanuma yenu ko lu dul ma am ngànnaay gu dëgër mu ne ngànnaay googu nag mooy ragal yàlla ñu ko yàlla may wasaayan li xaziha mu ne wasaayan na nga moytu di dox li xaziha ci cëru bànneexu bakkan du it abi jussatin ngay sonal sa yaram wa jaanib moytul hawaaha bànneexu bakkan tan ju nga raw min kulli fitnati ci bépp fitna Seydina Ali ibn Abi Talibin Seydina Abdullah ibn Abbas nee na dégg na yonent yàlla Muhammad di wax ci waaraate mi ci xutbaam yi mu ne ayyuha nnaas laa tushghilannakum dunyakum an axiratikum wala tu'siru ahwaakum ala taati rabbikum wala taj'alu aymanakum zari'atan ila maasikum wa xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu wa mahidu laha qabla an tu'adabu wa tazawwadu lirrahili qabla an tuz'aju fa innama huwa mawqifu adlin wa iqtidaa'u haqqin wa su'aalin an waajib wa laqad ablaga fi l-i'zaari man taqaddama fi l-inzaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yéen doomu aadama yi fexe leen ba bu leen adduna soxal ba ngeen fàtte seen àllaaxira waaw bu leen adduna soxal ba ngeen fàtte seen àllaaxira bu leen gënalee seen bànneexu bakkan ci kaw jaamu seen i borom maanaam sa bànneexu bakkan bu mu la gañe mukk ba nga fàtte jaamu sa borom bu leen jël seen waat yi ak seen ngëñ yi def ko muy wasila ci mooy yàlla waaw nga gëñ ne duma def lii te soo ko ñàkkee def mooy yàlla la suñ la ne nii nga ne gëñ naa ba pare bul jël ngëñ ji def ko wasila pour mën a mooy yàlla na ngeen xisaab seen bopp balaa ñu leen di xisaab waaw kenn ku nekk na nga xool sa jëf yu baax ak sa jëf yu bon 24 heures bi war ngaa xool ndax sa jëf yu baax ñoo ëpp sa jëf yu bon wala sa jëf yu bon ñoo ëpp sa jëf yu baax nga xisaab sa bopp régler sa compte balaa bésu pencum yàlla ji di ñëw wa yuhaasibu anfusakum qabla an tuhasabu am na ci góor yàlla yi ñoo xam ne dañoo préparé seen mbir bopp ba gis nañ ci ñoo xam ne dañoo gas seen bàmmeel dund ak bàmmeel bi ay at sax man gis naa jigéen boo xam ne Rabiatul Adawiya la tudd gas na bàmmeelam saa bu xëyee dugg ci biir bàmmeel bi jàng alxuraan ba wàcce 2,000 kaamil alxuraan 2000 kaamil alxuraan ci bàmmeelam dee doog a ñëw ñu suul ko ci bàmmeel boobu kon ñoom ñoo ngi waajal seen i àdduna ñoo ngi waajal seen i àllaxira woykat bi ne na inna lillahi ibadan futanan طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة ونذروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا mu ne am na ay doomu aadama yoo xam ne ay nitu yàlla yoo xam ne dañoo fase àdduna dañoo muus yeewu fase àdduna طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة ñu ragal fitna àdduna wa nazaru fiha dañoo xool àdduna mel ni géej ci ñoom ñu jël jëf yu baax yi def ko mooy sufoon yi mooy
nu mu tëddee gaal yi ñu daal di yéeg ci gaal yi nag jéggi maanaam dexu adduna wala géeju adduna mu ne wa in aqbalat dunyan su adduna ñëwee ci yow fala tafrahan biha bu ci kontaan waaw su adduna su la jubee mu ne bu ci kontaan waaleykum salaam bismillah hayyakumullah su adduna jubee ci yow mu ne bul kontaan wa in zahabat su la adduna wonee ginnaaw faq naa na nga doylu bi ay sari bulgatin bi ay sari li gën a yomb bulgatin dund gu gën a yomb rek soo ko amee na nga ci doylu wa kun zahidan fiha bi qalbin wa qaalabi wa ma qaddara rahmanu yaati bi surati wa kun na nga nekk zahidan aji dëddu fiha ci adduna na nga dëddu adduna bi qalbin ci sa biir wa qaalabin ak ci sa bitt wa ma qaddara rahmanu lépp lu yàlla dogal yaati bi suratin dina ñëw ci lu gaaw Seydina Ali radiyallahu anhu nee nañ ko mellool ñu adduna Seydina Ali ñu ne ko mellool ñu adduna mu ne maa asifu min daarin awaluha anaawun wa axiruha fanaawun xalaaluha xisaabun wa xaraamuha adaabun man istaxna fiha futina wa man iftaqara fiha xasin mu ne lan laay mellool ci kër goo xam ne njëlbeen gi coono la mujjanteel gi jeex la dagaan ca kër ga dañ la koy xisaab bis pencum yàlla dërëm gu ne rek ñu xool fan la jóge ak fan la dugg la araamoon nag dañ la koy mbugalee mu ne képp ku am alal ci adduna alal bi fitina lay nekk ci yow soo ñàkkee daal di jàq sonn mu ne kër googu lan laa ciy melloon yaani Seydina Ali dafay bëgg a wan ne adduna amul lenn liñ ciy teg waaw Mutanabbi waxoon na ko mu ne man xassa bi zambil firaqa fa innani man laa yara fi dahri shay'an yuhmadu mu ne am na ñoo xam ne dañuy ŋàññi adduna ndax texaliko ak soppee suñ demee ba texalikoo seeni soppee ñuy ŋàññi adduna ñuy wax adduna du dara mu ne képp koo xam ne yaa ngi ŋàññi adduna pour ay texalikoo say soppee mu ne man maay ki nga xam ne gisuma ci adduna lu ñuy war a sant sax bay ŋàññi leneen man xassa bi zambil firaqa fa innani man laa yara fi dahri shay'an yuhmad yonent bi nee ne soo bëggee yàlla bëgg la mereel adduna soo bëggee nit ñi bëgg la liñ yor ci seeni loxo bàyyee leen ko maanaam geddu ko nga doylu yàlla ndax soo xoolee l'imam Shafii nee ne wa ma hiya illa jifatun mustahilatun alayha kilaabun hammuhun ijtisaabuha fa in tajtanibha kunta silman li ahliha wa in tajtazibha naazaatka kilaabuha Seydina l'imam Shafii nee ne adduna dafa mel ni médd benn nag bu dee wala benn xar bu dee alayha kilaabun hammuhun ijtisaabuha ay xaj wóor ko bëgg a lekk ci yàpp gi mu ne fa in tajtanibha soo moytoo yàpp woowu nga sori ko kunta silman li ahliha nga juboo xaj ya nga xam ne ñoo seq yàpp wa waaye wa in tajtazibha soo ne dañ ci xëcc benn pooj pour te ñoom ñoo ngi wër médd ba naasa ak kilaabu ñu xëccoog yow pooj ba mu loolooy adduna mu ne soo bëggee jubóog yàlla mereel adduna su nekkee da ngaa bëgg a jubóog nit ñi nag la nekk ci seen loxo mooy adduna bi bàyyee leen ko nga wuti yàlla moo tax mu ne kun zahidan minha na nga dëdd ci adduna bi qalbin wa qalbin wa ma qaddara rahmanu yaati bi surati lépp lu yàlla dogal rek dana ñëw ci biir dëddu adduna ñu ne ndax bokk na ci dëddu adduna ñàkk am ay jabar yu bëri wala am ay jabar yu bëri bokkul ci bëgg adduna borom xam-xam yi daje ne ay soxna yu bëri nga am loolu firiwul ne dëdduwoo adduna ndax yonent bi dafa dëddu woon adduna waaye amoon na ay soxna fukki soxna ak benn ak ay yonent yàlla yu bëri naka jekk te tamit ne Sufyaan ibnu Uyayna moo daan wax kasratu nisaa laysat min ad-dunya mu ne bëri ay soxna nekkul ci bokkul ci bëgg adduna ndax Seydina Ali ibn Abi Talibin suñuy lim ñi gënoon a dëddu adduna ci sahaaba yonent yi Seydina Ali ibn Abi Talibin ci la bokk waaye nag amoon na ñeenti soxna ak fukk ak juróom-ñeenti taara ñeenti soxna ak 19 taara moom Seydina Ali amoon na ko te ci ñi gën a dëddu adduna la bokk ci sahaaba yonent yi ci gënoon tamit woon adduna ginnaaw Abdullah ibn Abbas sax nee ne xayru haadihi l ummati aksaruha nisaan mu ne ñi gën a baax ci xeetu yonent yàlla Muhammad mooy ñi ci ëpp ay soxna loolu Abdullah ibn Abbas in wax kon de fexe leen jóg bu baax yaa ngi dégg Limaamul Junaydi Cheikh Limaamul Junaydi macha allah wax na ci
nee nañ góor yàlla yi nee nañ man summiya bi zahidi faqad summiya bi alfi ismin mamduhin az-zahid mooy ku dëddu adduna suñ la tuddee ku dëddu adduna rek xamal ne dëxëñaaleel nañ la ci biir tur woowu junniy tur yuñ sant ñoo ngi dugg ci biir dëddu adduna waaw ndax nit ki su dëddoo adduna ay ragal yàllaa ngi foofu yaa ngi dégg de ak yu mel noonu da nga fekk ndeke junniy tur a ngi lemesu ci biir turu dëddu adduna ndax nit ki su dëddoo adduna rek amul fenn fu muy jublu ci yàlla kon ndekete dëddu adduna ma xamagu màgg la moom la doon wax sànq mu ne wakun zahidan na nga dëdd fiihaa ci adduna bi qalbin wa qaalabin ashaab rasulillahi nag sahaaba yonent yi ñoom dañoo dëdd woon adduna ñoom ñëpp waaw jaay adduna bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba am na ci ku musa taxaw jàkkaarloog yonent yàlla Muhammad mooy Saad ibnu Ubaada wax ak yonent yàlla Muhammad ne ya rasulallahi yow yonent bi law amartana an nuxiidaha albihaara la axadnaaha walaw amartana an nadriba akbaadaha ila barki lgimaadi min zi yamanin la faalna aadi man chita wa salim man chita wa xuz min amwalina ma chita wa da ma chita walladi nafsu muhammadin bi yadihi lalladi axasta min amwalina ahabu ilayna mimma tarakta mu ne yonent bi ñun ñoo ngi nii soo ñu digaloon tey ñu xuus ak suñ fas yi ci géej gi danañ xuus dugg ak suñ fas yi ci biir géej gi soo ñu waxee ñu dóor suñu fas yi ba ñu wala suñu gëléem yi dem ba barkul ximaar yi ci zi yaman ca yaman danañ dóor suñ gëléem yi ba dóor res yi yegg ba yaman mu daal dina yonent bi jubbool ku la neex ñu jubóog moom noonool ak ku la neex ñu noonoog moom jëlal ci suñu alal lu la soob bàyyi ci lu la soob waaye ñoo ngi génn ci ki nga xam ne moo yor sa bakkan li nga jël ci suñu alal moo ñu gënal li nga bàyyi ñooñu dañoo jëloon àdduna taxañ ko jox ko yonent yàlla Muhammad dese yàlla ba sax Seydina Ali ibn Abi Talib mi ñuy wax ni moo gën a dëddu woon àdduna naam naka jëkk dëgg la ndax biñ koy may Fatima Seydina Ali jour biñ koy may Fatima amul sax can bi nga xam ne moom la war a cane Fatima te Fatima Abu Bakrin dafa ñëw pour ngoro ñaan ko yonent bi noppi waxul dara Seydina Omar ñëw na ñaan yonent bi Fatima yonent bi noppi waxul dara mu xëy benn bés rek mu ne yàlla digal na ma naa may Fatima Aliyu waaw mu ne zawwatu xayra rijaali bi xayri zawwatu xayra nisaai bi xayri rijaal ki gën a baax ci jigéen yi may naa ko ki gën a baax ci góor ñi loolu la yonent bi wax mu woo Aliyu mu ne ko yàlla nag inna allah amarani an uzawijaka bi Fatima yàlla digal na ma naa la may Fatima fexeel nag dem uti loo ko canee can bi nag xam nga ay 6000 ay 7000 comme ça foofu lay toll parce que rubu dinarin dana yégle li wàcc Seydina Ali amul sax 6000 wala 7000 yi nga xam ne daf ko war a joxe pour ñu may ko Fatima te yàllaa ko digal ci kaw asamaan nañ ko may Ali ne man de yoruma dara mu ne yoroo sax liñ la maye liñ la mën a takkalee si mu ne yoruma dara xanaa sama mbubb koom-koom bi may xeexee mbubb gi muy sol suy xeex jihaad ci yoonu yàlla mbubb googu la yor yonent bi ne ko demal indi ko ñu jaay ko mu dem indi mbubb mi ñu jox ko ña koy jaay ñu dem di wër ci marché bi kuy jënd mbubb mi bañ dajeeg Seydina Ousmane ibn Affan Seydina Ousmane gis yére bi mu ne waaw lii lan la ñu ne mbubbu Aliyu bi muy xeexee jihaad la mooy mbubbu koom-koomam moom la ñuy jaay ni ndax dañ koy may Fatima amul luñ ko cane mu ne Aliyu mbubbam kenn du ko jaay nañ ko delloo man dinaa ko defal can bi moo ko defal can bi Seydina Ali moomu ak dëdd moom yonent yàlla Muhammad moo ko yar Seydina Ali yonent bi moo ko yar moo tax mu gën dëddu ñëpp adduna yonent bi dafa dëddu woon yonent bi daf doon tëdd ci basang ay basang ba su yeewoo fekkee basang baa ngi marqué ci yaram bi am benn bés sax Seydina Omar mus na ñëw seeti ko fekk yonent bi basang baa ngi marqué ci yaram bi mu daal di jooy yonent bi ne ko looy jooy mu ne ko damaa xam ne buuru Rome ñoom buuru Rome yi ak ñoom Kisra ñoo ngi tëdd ci seen lal yu nooy yi yow mi yàlla yónni yaa ngi tëdd ci basang yu wow yi yonent bi ne ko Omar mali wali dunya illa ka aabiri sabilin istazalla tahta shajaratin summa irtahal mu ne ko man lan moo ma joteeg adduna man ñëw ma pour adduna man maa ngi mel ni ci adduna ku doon tukki romb benn këru garab bu xaw a sedd jaar foofu pour noppaliku rek summa irtahal bi noppaliku rek daal di continuer mu ne ko noonu laa mel ci adduna waaye ñëw ma fi pour
am ay lekk yu neex wala pour tëdd fu nooy moo tax hukama yu góoru yàlla yi daan wax suñuy lekk ñoom dañuy lekk ngir mën a dund waaye dunduñu pour mën a lekk xam nga am na ñoo xam dañoo dund rek pour lekk waaw mu ne waa ji nee ne naakulu li naisha la naisha li naakul mu ne naakul dañuy lekk li naisha ngir mën a dund rek moo tax yonent bi nee ne xasbu ibn aadama luqaymatin yuqimna sulba doomu aadama doy na ko asim ndànk rek yoo xam ne day saxalal ndiggam pour mu mën a jaamu yàlla su nekkee nag il faut mu lekk na xaaj biiram ñetti xaaj benn xaaj bi mu def ci lekk beneen xaaj bi mu def ci naan beneen xaaj bi mu noyyi gis nga de yonent yàlla Muhammad dafa dëddu woon adduna noonu la dëddoo woon adduna moo yar Seydina Ali moo tax gis ngeen Seydina Ali noonu la dëddoo adduna am benn waay bu ñëw ci Seydina Ali dafa jëndoon kër ci Madina mu ne kenn du ko bindal kayitu kër gi lu dul Ali te loolu yëpp li mu xër ci kër gi la kenn du ko bindal kayitu kër gi lu dul Ali mu wër Seydina Ali ba gis ko ne ko damaa jënd kër fii ci Madina gars yi daal ne woon nañ ma naa ko jox jiw mu bindal ma kayit bi waaye man dama ne daal yow rek laa ci wóolu daal yow yaa may bindal kayitu kër gi Seydina Ali li waajoon ne nazara ila rajuli fa wajada dunya qad tarabbaat ala ataabi qalbi mu Seydina Ali xool na waa ji fekk adduna ferenkullaay na ci xolam ndax bëgg kër gi mu ne kii il faut mu fexe pour delloo ko ci yàlla mu daal di bind lettre di bind kayit bi bind bu rafet boo xam ne dafa delloo waa ji ci yàlla mu daal di wax ne bismillahi rahmani rahim amma baad faqad ishtara mayitun min mayitin daaran taqaw fi baladi almuznibina wa sikkati alghafilin laha arbaatu hudud alhaddu alawalu yantahi ila almawt walhaddu althani yantahi ila alqabr والحد الثالث ينتهي إلى الحساب والحد الرابع ينتهي إما إلى الجنة وإما إلى النار بنن ويكت يقول نبكي على الدنيا فما من محشر جمعتهم الدنيا فلم يتفرقوا أين الأكاسرة الجبابرة الغلا بنوا الكنوز فما بقين ولا بقوا من ذا الذي ضاق الفضاء بجيشه حتى سوى فهواه لحد ضيق خرص إذا نودوا كأن لم يعلموا أن الكلام لهم حلال مطلق Seydina Ali nee ne bismillahi rahmaani rahim amma baat ginnaaw loolu faqad ishtara jënd na mayitun ku dee jënd na min mayitin ci ku dee daaran kër pour won ko ne adduna du këru saxukaay dafa mel ni ñëpp dañoo dee yonent bi nee ne dee moo la gën a jege sa bakkanu dàll yonent bi nee ne saa boo yeewoo bul yaakaar ne ngoon dana la fekk saa boo ngoonee bul yaakaar ne suba dana la fekk kam daahikin wal manaaya fawqa hammatihi law kaana ya'lamu ghayban maata min kamadi bari na kuy reetaan fekke dee wàcc na ba ci cuukeelam dara desul rek mu dee te fekke yëgu ko te fekke moom moo ngi reetaan am na koo xam ne sax moo ngi reetaan beneen woykat nee ne bari na kuy reetaan wa akfaanuhum mansuujatun wa huwa laa yadri bari na kuy reetaan fekke rabb nañ sa càngaay bi ñu lay war a sàngee soo dee ba pare rabb nañ ko ba teg te yow yëgoo ko yaa ngi xaaxataay di reetaan Seydina Ali nee ne ku dee jënd na ci ku dee kër gaa ngi ci baladul muslim la ci réewuk ñay mooy yàlla ndax adduna dëkkuk mooy yàlla la wa sikkatil gaafilin ak ci koñ ñi sàggane tudd yàlla kër gaa nga xam nga kër gi sooy bind kayitu kër da nga fi kër gi nekk kër gaa nga ca dëkkuk ñi mën a mooy yàlla ci koñuk ñu sàggan tudd yàlla laha arbaatu hududin mu ne kër gi am na ñeenti koñ alhaddul awwal koñ bu njëkk gi yantahi ilal mawt benn koñ bu njëkk gi soo ko toppee ci dee lay yegg ñaareelu koñ bi soo ko toppee ci bàmmeel la ñetteelu koñ gi soo ko toppee mooy ci xisaab vérifier sa jëf ndax baax na wala baaxul mu ne ñeenteelu koñ bi imma ila al jannati wa imma ila an naar ñeenteelu koñ gi moo ngi lay yóbbu ci àjjana wala yóbbu la ci safara mu ne nabki ala dunya ñoo ngi rey suñ bopp ci àdduna waaye wa ma min ma'sharin jama'athum ad-dunya fa lam yatafarraqu amul mbooloo mu àdduna musa boole lu dul teqalikoo nañ amul mbooloo mu àdduna musa boole lu dul teqalikoo nañ moo tax mutanabbi ne fati daaru axwanu min muumisi wa axda'u min kiffati lhaabili kafaana rijalu ala hubbiha fama yaxsuluuna ala taa'im fati daaru mu ne kër gi axwanu min muumisin moo gën a mën a wor ci jigéen ju njaal wa axda'u min kiffati lhaabili moo gën a mën a wor kiffatul haabil mooy fiir gi ñuy tegal kaña wala di ko tegal ay bital mu ne kafaana rijalu ala hubbiha góor yi rey nañ seen bopp ci bëgg adduna waaye fa maa yaxsuluna ala taa'ili gisuñu ci benn résultat Seydina Ali ba mu bindalee waa ji lettre bi daf ko delloo ci yàlla moo lay woon Seydina Ali ni meloon ci wàllu ci dëddu adduna moo ngi wax ba léegi wa kun higsa baytin wa'tazid sa'iral wara mu ne na nga follu
na nga sax ca néeg suñ demee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon dee leen digal lu baax dee leen tere lu bon ba su ngeen hatta ida raaytum shuhan mutaan wa hawan muttabaan wa ijaba kulli zi ra'in ra'ayahu fa alayka bi xuwaysati nafsik soo gisee nag ñëpp nag topp seen i bànneexu bakkan ñëpp topp seen i foqale bëgg adduna bëgg alalu adduna kon nag fa alayka bi xuwaysati nafsik kon fa alayka bi xuwaysati nafsika kon fexeel féetewoo sa mbiru bopp nga sax si sa néeg ut noo muccee yow moo tax yonent yàlla Muhammad wax na ci hadis bu gudd boo xam ne Abu Hurayrata moo doon laaj yonent bi nee na nit ñi dañ daan laaj yonent bi lu baax man may laaj yonent bi lu bon ngir ragal lu bon loolu dajeeg man bés ci jamono kaana annaasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an il xayri wa kuntu asaluhu an ilcharri maxaafata an yudrikani nit ñi dañ daan laaj yonent bi lu baax man may laaj yonent bi lu bon ngir ragal bés ñëw lu bon loolu ma dajeeg lu bon loola mu laaj yonent bi laaj ju gudd nag waaye nag fa xadis bi jeexee ak la muy gudd yëpp def ne fa in lam yakun lahum imaamun wala jamaa fa in lam yakun lahum jamaatun wala imaam falzam baytak soo demee ba nga xam ne adduna bi amatuñ imaam amatuñ mbooloo jullit goo xam ne dafa tënku ci sunna ak ci alquran kenn ku nekk ngi woote sa bopp rek yaakaar ne yaa nekk ci njub kullun yaqulu nafsahu ni'mal fata bu boobaa nag falzam baytaka hatta yudrikaka al mawtu wa anta ala zalika mu ne saxal ci sa néeg ba dee ñëw fekk la fa moo gën nga dem dugg ci réeraange yoo xam ne xamoo borom téere bi nee ne wakun hit sa baytin waatadil follul saa'ira wara mboolem mbindeef mi wala tastatib bul di neexlu hadisa abnaai raflati ñooñu doomu aadama yi nga xam dañoo sàggane yàlla mu ne seeni waxtaan bu mu lay faral di neex sax ko di faral di déglu ba mu lay neex ñi nga xam ne dañoo sàggane shaayir bi ne liqaau nnaasi laysa yufiidu shay'an siwa alxasayaani min qiilin wa qaali fa aqlil min liqaai nnaasi illa li axdi l ilmi aw islaahi haali mu ne liqaau nnaasi dajeeg nit ñi mu ne benn amu ci sol daje gii nit ñi daje ci àdduna amul benn bu ci am njëriñ siwal xasayaani caaxaan rek la min qiilin wa qaali nee nañ ak diw nee na mu ne fa aqlil min liqaai nnaasi na nga fexe tuuteel li ngay dajeeg nit ñi lu dul ci ñaari mbir benn mbir bi illa li axdil ilmi lu dul yaa ngi ut xam-xam yaa ngi sàkku xam-xam yaa ngi dem ci jotaay boo xam ne xëy na nga dégg fa waxuk yonent bi wala ñu firil la fa benn ay alquran aw islaahi haali wala defar sa xaal sa digganteeg sa borom wala sa digganteeg sa dunduk adduna waaw nee nañ bépp jeegu boo seqi rek su nekkul ne def lay yóbbu ci yokk ci yàlla wala ut loo dundee ci adduna jeegu boobu sampul wa gudda anil awraati minhum ayunan wa anha taxaafal wal uyubi wa zallati wa gudda na nga gëmm anil awraati minhum ayunan nit ñi bul xool seeni awra gëmmal say bët wa gudda ayunan anil awraati minhum maanaam na nga gëmm say bët ba doo seet ayiba doomu aadama yi limaam Shaafi'i ne woon na wa aynuka in abdat ilayka ma'aiban fa daaha wa qul yaa aynu linnaasi ayinu sa bët su la wone ayiba nit mu ne gëmmal wax ak sa bët nag nga ne ko hee bët ni nga gisee ayiba kooku xamal ne yow yaa ngi fukki ayiba wala yaa ngi téeméeri ayiba ida chita an tahya saidan min arrada wa xaduka mawfurun wa irduka siinu lisaanaka la tazkur bihi awrata mriin fa kulluka awratun wa linnaasi ayun wala lisaanuka la tazkur bihi awratam soo bëggee dund gu sell nga am cër gu mat ci yàlla mu ne lisaanuka sa làmmeñ la tazkur bihi awratam riin bu ci tudd awraat doomu aadama bu ci ayibaal nit bu ci wax ayibaat nit ndax fa kulluka awraatun yow nit ki sa lépp ay awra la te wa linnaasi ayun nit ñi am nañ ay bët kon na la yitteel say ayiba ba nga fàtte ayibaat doomu aadama moo tax mu ne wa gudda anil awraati minhum ayina wa anha taxaafal na nga sàggane ayiba doomu aadama yi wal uyubi na nga sàggane seen ayiba yi wa zallati na nga sàggane ak seeni tarxiis seeni tarxiis yi ñuy tarxiis seen mooy yi ñuy mooy nañ ko sàggane tasaddaq li wajhi llahi zur qabra muslimin wala tahlifan illa bi qaydil machiati tasaddaq na ngay saraxe li wajhi llahi ngir kanamug yàlla na ngay dindi di saraxe ut ci kanamug yàlla zur qabra muslimin ziyaareel bàmmeelu jullit mu ne wala taxlifan bul géñ bul wax billahi
illa bi qaydil mashiyat lu nga teg ci insha allah billahi dinaa def nangam insha allah boole ci insha allah ndax alquran digal loolu wala taqul li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha allah wa azzim dhawi ilmin wa ahsin ilayhim wa bil mustafa faqtim bi ahsani uswati foofu la buntu bi yam mu ne wa azzim na nga màggal dhawi ilmin borom yi xam-xam yi na nga màggal borom yi xam-xam yi ndax borom yi xam-xam yi ñoo fi wutu yonent yi ku màggal borom xam-xam yonent bi ne képp ku màggal borom xam-xam yaa ngi mel ni màggal nga ma képp ku ma màggal yaa ngi mel ni màggal nga yàlla mu ne wa azzim na nga màggal zawi ilmin borom yi xam-xam yi wa ahsin ilayhim na ngay rafetal jëm ci borom yi xam-xam yi wa bil mustafa faxtim bi ahsani uswatin waaye na ngay roy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana amoon ngeen royukaay gu rafet jëm ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii la buntu bi jeexee alhamdu awalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min hin ilahi assalaamu aleykum wa rahmatullah après ñi nga xam ne dañ leen doon firil ismullahil azam bi lu ñàkkam ci nañ xaar ñu dem ci biir ñu firi ko insha allah ñu yeggale firi bi dugg ci beneen kii bi dégg nga bismillah